salaamaaleykum samay mbokk samay xarit samay am di jàmm maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande mbokk yi di leen gërëm bu baax depuis ba ñu déparé ba ñu tàmbale ca ndorte la ba tey jii li ñu ci jublu rek mooy ñëpp mën a xam li nga xamante ni moom mooy mucc gi ak xibaar bu baax bi nga xamante ni moo ëmb maanaam dundu Yeesu juddoom ak dundam ak li nga xamante ni moom mooy deewam ndaxte mbokk yi kenn ku nekk ci ñun soxla na xam li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla kenn ku nekk si ñun soxla na am diggante bu tar ak ki nga xamante ni moom mooy yàlla diggante boo xamante ni kenn ku nekk ci moom la du diggante bi nga xamante ni bi ma war a am ak samay waajur wala diggante bi nga xam ne moom laa war a am sama xarit wala sama jabar waaye diggante bi nga xamante ni moom nga war a am te muy diggante bi nga xam ne kenn xaju ci sa diggante ak sa yàlla la te yàlla bëgg na nga mucc lool yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu mbokk yi tey dinañu wéyal gannaaw bi nga xamante ni Yeesu ci boppam agsi na fi nga xamante ni moom mooy Yerusalem fi mu waroon a mottalee àggale lépp li nga xamante ni loolu la yonente yi waxoon ci moom fi mu waroon a jeexale liggéeyam fi mu waroon a matale sasam fi mu waroon a àggale li nga xamante ni moo waral yow ak man ñi nga xamante ni gëm nañ ko ñu mën a mucc fi mu waroon a fayee li nga xamante ni mooy suñu bàkkaar déglul bu baax li mbind mi wax ci injil bi téere bu njëkk bi màcc bind saar 21 aaya 1 ba 11 mu ne gannaaw loolu Yeesu ak taalibe jege woon nañu Yerusalem ba agsi dëkku Betfase ci wetu tundu Oliw ya noonu Yeesu yabal ñaar ci taalibe ne leen dem leen ci dëkk bi ci seen kanam bu ngeen eggee di ngeen gis mbaam mu ñu yeew ak cumbur yiwi leen indi ma leen te bu leen kenn waxee dara ngeen ne ko borom bi da leen a soxla kon ca saasa dina leen bàyyi ñu dem Yeesu def na noonu ngir lañu waxoon jaarale ko cib yonent am bi mu naan waxal waa Siyon seen buur a ngi ñëw ci yéen ku lewet la te war mbaam sëf dig cumbur doomu mbaam noonu taalibe dem def loolu leen Yeesu sant ñu indi mbaam ma moom ak cumbur ga lal ci seen yére Yeesu toog ca ña ëpp ca mbooloo ma lal seeni yére ca yoon wa ñenn ña dagg ay cari garab lal leen it ca yoon wa mbooloom ña ko jiitu ak ña ko topp ñépp di wax ca kaw naan usaana yow sëtu Daawuda bii yow mi ñëw ci turu borom bi ku barkel nga ca béréb yu gën a kawe nañu ne usaana bi nga xamee ne Yeesu dugg na Yerusalem dëkk ba bépp yëngatu ne kii moo di kan mbooloo ma tontu leen ne kii moo di yonent yàlla Yeesu bi jóge Nasaret ci Galili mbokk yi lii mooy li nga xamante ni mooy suñu nettali bu doy waar bu neex mi wane ndamu Yeesu mi wane sañ-sañi Yeesu ak li nga xamante ni loolu la yonent yi waxoon lépp te mu mat jaar la ko ci Yeesu gannaaw bi Yeesu demee bay jub Yerusalem baax dafa yebal ñaari taalibe tegtal leen ci béréb bi nga xamante ni dana leen bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk cumburu mbaam doomu mbaam ngeen yeewi ko indi ko ngeen ne borom bi ci boppam daf koo soxla waaye yow may déglu maanaam ngay xalaat ne waaw lu tax Yeesu yebal ay taalibeem ngir ñu dem indi mbaam mi nga xam ne moomu ko dëgg la waaye Yeesu amoon na sañ-sañ ci lépp li nga xamante ni rabu àll ni ki yàlla amee sañ-sañ ci suñu dund ndaxte yàlla ci boppam moom moo ñu sàkk ñun ñooy ay mbindeefam ñun ñooy ñi nga xamante ni maanaam moo ñu sàkk ñun ñëpp te am sañ-sañ ak dogal ci li nga xamante ni moom mooy suñu dund tey di yor suñu dee yor suñu dund waaw ndax kooku amul sañ-sañ ci ñun ndax kooku tey jii bu soxloon su dund ndax tey jii kooku bu soxloon dara li nga xamante ni yaa ko moom ndax amu ci dogal ak sañ-sañ waaw kon Yeesu mi nga xamante ni ci moom la ñuy jaaree sàkk lépp ci kàddoom ndax amul sañ-sañ ci bépp mala ak bépp doomu aadama buy dund ba tax amoon na sañ-sañ waaye Yeesu def na ko ngir mottali lépp li nga xamante ni moom la yonente yi waxoon ne waxal waa Siyon seen buur a ngi ñëw ci yéen ku lewet la te war mbaam sëf waaw seen buur a ngi ñëw ci yéen waa Siyon muy mbooloom bani Israayil la déggu lewet waaye ñëwut ngir niki koo xamante dafa ñëw ngir fitnaal wala sonal mborom mi wala liggéeyloo mbooloo mi wala jàppale niki jaam waaye ku lewet la ku oyof la muy war mbaam sëf wane na oyofam wane na suufeelu
ndaxte buur yi nga xamante ni ñoom la maasee jamono gis nañ fi ñu daan toog, gis nañ buur yi lu mu daan lekk, gis nañ buur yi buñ waraan a jóge dem fenn, gis nañ buur yi daraja yi ñu amoon ak mbir yi ñu doon jëfandikoo loolu lépp, waaye fekk ci Yesu Christ. kon Yesu wane na fii ne ku suufeelu na, wane na ku lewet la, ñëwut ngir yëkkati nguur war a rëy-rëylu wala sax ngir teg boppam ni ki buur, waaye dafa ñëw ndaxte nguuram nekku ci kaw suuf, waaye nguuram mi ngi ci ko asamaan. kon amutoon benn bànneex ci yëfi nekk ci àddina wala fulaal leen, waaye dafa ñëw ngir àggale sas bi nga xamante ni moom la ko yàlla sas. te gis nañ bi Yesu waree ci mbaam mi, mbooloo mépp di ko màggal, muy màggal buy wane ndamu Yesu, buy wane ne Yesu benn bis ñëpp danañu ko màggal, benn bis danañu ko fekk ca ndeyjooram ca ngàngu ne yàlla mu toog fa te ñu ko di ko màggal. mbooloo mi di way Usaana, cant ñeel na borom bi, Usaana, màggal leen borom bi nga xamante ni kii nga xamante moo ñëw ci turu borom bi, ñëw ngir yëgle li nga xamante ni moom mooy kàddu mbooloo mi. ñëw agsi ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy Yerusalem, ñu ne ko yow sëtu Daawuda bi, yow mi ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga, ku barkeel la Yesu Christ moom mi ñëw ci turu borom bi, ku barkeel moom mi ñëw ngir def rek coobare yàlla, ku barkeel moom mi ñëw ngir àggale lépp li nga xamante ni moom la ko yàlla sasoon. ci béréb yu kawee nañu ne Osanna, ci béréb yi gën a kawe ci asamaan fa sut lépp, fa nga xamante ci ngàngu neem ak béréb yu féete ko yëpp, benn bis danañu fa taxaw ngir màggal ko, ngir way Osanna, ngir sant ko, ngir gërëm ko ci lépp li nga xamante ni moom la def. bi nga xamee ne Yesu dugg na Yerusalem, dëkk bépp yëngatu ne kii moo di kan, ñu tàmbali di laaj kii moo di kan, ndax ndamam ak gis nit ñi ak niñ ko wëree ak lépp li nga xamante Yesu Christ doon na ko def moo waral mbooloo mépp doon bàbbeeku ñëw ci moom di ko topp. ndaxte musalkat la, ñëw na ngir indi ndamu yàlla, ñëw na ngir indi lépp li nga xamante ni moom la yàlla nam mu def ci doomu aadama. mbooloo ma tontu leen ne kii moo di yonent yàlla Yesu bi jógee Nasaret ci Galilée, kii mooy yonent bi ñëw, kii mooy Yesu Christ mi ñëw ngir indi nit ñi jàmm, ngir indi nit ñi naataange, ngir indi nit ñi dund, kii mooy ki ñëw ngir musal doomu aadama yépp. te mbokk yi li ko dalee ci waxtu boobu Yesu duggee Yerusalem, fa lañ waroon a mattali lépp li mu bind mu waxoon ci Yesu ni mu waroon dundee deewam, ne danañu ko rey Yerusalem te ay xeetam ñoo koy fitnaal, ay xeetam ñoo koy rey jàppe ko ni ki reykatu nit, waaye dafa ñëw ngir musal leen, dafa ñëw ngir indi jàmm, dafa ñëw ngir indi naataange. kon yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu tey, kon naka ngay xoole Yesu, wala naka ngay gisee Yesu, wala da nga jàpp ne rek Yesu ab yonent rek la bu ndaw? déedéet, Yesu dafay koo xamante ni maanaam sut na yonent, raw na yonent, dafay ku yor jëmmu nit ci kaw suuf, waaye tamit kàttanu yàlla ak xelum yàlla mi ngi feesoon del ak moom. dafa ñëw ngir def coobare yàlla, ñëwut ngir def coobare boppam niki nit, waaye yàlla ci boppam la ñëw ngir def coobareem. kon Yesu ci waxtu bii la tàmbale matal lépp ngir fay sa boru bàkkaar, ngir nar a sonn, ngir nar a daj coono pour àddina sépp mën a mucc. kon li mu def ci bant bi du ak neen, moo waral yàlla wàcce na lépp li nga xamante ni suñu ñaawteef la ci koom. te ci dalee ci waxtu bi nit ñi tàmbale di ko màggal, di ko gërëm, te di yëkkati turam, te di ko wayal ni ki buur boo xamante ni moo féete ko buur yi nekk ci àdduna sépp, moom mooy seen buur, mooy buuru buur yi, mooy kilifa yi. kon mbokk yi, xalaatal bu baax li nga xamante ni moo xew ci Yesu, te nga jàng ci, te nga xalaat ci bu baax, xam ne yàlla ci boppam moo ko yónni, du woon koo xam dafa ñëw ci coobare boppam, moo ñëw ngir musal la. kon yonent yi bëri nañ lool, waaye menam Yesu rek moo ci amoon daraja ji ak ndam ji, moom rek lañ ci reye nii, moom rek moo joxe boppam, moom rek la yàlla wax ni kii mooy sama doom, moom rek lañ ci doon màggal Osanna, moom rek lañ ci rey ci anam bii, ndaxte dafa ñëw ngir def coobare baay bi. kon jërë ngeen jëf encore ci déglu bi, maa ngi leen jox dig daje beneen yoon bi di ñëw, di ñaan yàlla barke leen, te di ñaan ngir ngeen mën a ubbil yàlla seen xol ngir mu mën leen a xamal boppam jaarale ko ci li nga xamante ni moom la Yesu Christ def. ba beneen yoon.